bu daan woy woyu ndaw yooyu dañuy xoolante di muñ rek waaw ndax dañuy kontaan waaw walaay ndeysaan mu ni wa samaaka sun an samaai alqabix ka sawni lisaani an innutqi bi ndax fa innaka inda istimaai alxanaa sharikun li qaa'ilihi fantabi waaw yëpp tabarkalla daf ci daan sonn di wax rek mu mel ni rek it kenn ku ne am nga ko mënula fay waaye moom bii tëdd kenn mënu ko fay tabarkalla te daf daan wax du nëbb waxam nag daf daan wax du nëbb waxam li mu man daf ñu ko daan wax li mu man tabarkalla mu wóor la ni lii daf lay wan ni mën naa ko waaw daf daan wax bu ngeen defee lii de lu ngeen bëgg ma def waaw lu ngeen bëgg ma def rek bu ngeen ko deful nag ma jàpp sama bopp ni ko ëpp na dem walla ndeysaan moo waral jotaay yi nde li mu daan wax ni nangam seen jamono sax nangootu ko waaye def leen ko waaw ko daan wax su jógee ni na ngeen nekk benn seen jamono nag nangootu ko waaw nangoot xam na ko seen jamono nangootu ko waaye na ngeen nekk benn tabarkalla waxtu wu nekk daf na koy wax waaw boo léegi yéene jë nag waaw boo léegi yéene jë keroog bi ñuy jël ci moom wér di ñun ñaar ñii da nga ko fekk keroog ñu ngi toog sax ci suuf ci sa jardin ñu di ci waxtaan ak moom waaye keroog lu ne wax na ko ne xawoon ngeen ko sax man bañ def te du leen wàññi dara waaw waaye rek teranga la waaw teranga la ku xam Cheikh li mu defal seen maam defal ma ko teranga la waaw walaay ndeysaan daal di génne péeru kurusu ba ñu ñuy yu wax tal kenn ku ne mu solo la benn waaw kenn ku ne mu sol la sa kurus mu jëkk lool tabarkalla walay ndeysaan nu moom di waxtaan rek mel ni ba tey looloo fi ne tabarkalla du fi jóg di ci gën a jafandu rek di ko gën a yeesal rek